dal leen ak jàmm yéen ñu ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 tey ñu indil leen analyse bu am solo boo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye def na ko jëmale ko ci li nga xamante ni moo di tolluwaayu réew mi ginnaaw ay arrestation yu bari di tukkee fu ne mboolem région yi nekk Sénégal mën nañ ni muy ay jàppaate yu bëree bëri waaye ñeel li nga xamante ni ay jegeñaale leen ñeel ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moo xam ngay militant wala sympathisant wala sax nga di activiste boo xamante ni jege nga ko waaye li ci gën a yéeme muy bàyyiwul sax ba mujjantal bi ay docteur bërëbu faju kaay yi moom Cheikh Bara Ndiaye indi ci jàngat bu am solo dem bay xam ne ni kat moom ki di président Macky Sall li nekk na loo xamante ni du ko yokk mais da koy wàññi ndax toujours rek day yokkal li nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ay soppe moom Cheikh Bara Ndiaye dem bay nettal sax histoire buñ ci dundoon na ko ngir rek combat Ousmane Sonko bii di nga ci gis ñu bëri ñoo xamante ni daawul tuddante te combat Ousmane Sonko mooy tax ñuy tuddante ba nettali ci benn histoire buñ ci moom dund na ko waaye Cheikh Bara Ndiaye ñëw it ci li nga xamante ni moo di mbiru taal ngol-ngol ginnaaw boo xamante ni dafa taxawoon doon junj ci 2STV ni kat bay wax ay rey ci kii di Ousmane Sonko donte waxu ko directement ginnaaw loolee la ko ci fekk mooy ñu recevoir ko palais moom Cheikh Bara Ndiaye mu ñëw ci ak jàngat yu yaatu waaye ki nga xamante ni moo di Cheikh Yérim Seck ginnaaw bu mu taxawee wax ni amul benn politicien boo xamante ni jar naa xeexal kon dañuy ànd ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye te ñëwaat ci première partie bi Cheikh Bara Ndiaye ci jiiti jafe-jafe réew mi rawatina tëj bu bari bi. léegi nag problème bi Macky Sall yi def mooy 2 mois yu nekk nga jël 500 booy yi Pastef dugal kaso ñu démystifier ko nga génne leen day mel ne yaa ngi jël maanaam di leen formel. yaa ngi formel Sonko ay booy yoo xam ne maanaam bu subaa maanaam buñ jàkkaarloog lacrymogène duñ ko faale buñ jàkkaarloog police duñ ko faale te loolu am na beneen problème mooy jaay doole gi Macky Sall yi jaay doole tamit dafay tax sénégalais yi nit ñi nga xam ne ay gor lañ ay bañkat lañ suñ moytuwul Sonko day lekk seen xol man gis na am naa benn xarit boo xam ne 8 ans ñu koy wax oustaz Ndaw maa ngi moom a dëkkoon ci bu néeg 8 ans ngi nii dañoo xuloo woon bis ba ñuy xuloo ak suba la woon ñu saagaante ba kenn ku ne dem 8 ans tudd ma ko am na fi jabar ba ami doom déw ma fa man am naa jabar ba ami doom demu ci te xam naa ko affaire politique du affaire am mais gis nga keroog biñ maal ma nee Sonko ci yoonam bi damaa xëy rek gis numéro bu ma woo ba wuyu ko mu ne ma mën la oustaz Ndaw ma ne ko waaw mu ne ma mën daal damaa bëgg a bokk parti Pastef carte Pastef laa bëgg parce que man yërëm naa waa ji te loolu maanaam koo xam ne xaritu 8 ans tuddantewu leen nga mën a dem ba moom nga xam ci koy wax ci Sonko nga ne xaaral ma sollicité ko pour bokk da ngay xam ne loolu bëri na ñoo xam ne maanaam 2 mois ci ginnaaw seen yoon nekkuloon ci politique mais tey nii ngay traité Sonko fépp doon na leen ba ñu ñëw di ànd ak te loolu laay fi mujj def nii rek fii yu mu wane loolu day wane ne Macky Sall mi ngi jàpp booy parce que di leen teg lu metti gaa mais mi ngi firndeel ne moom pour koy jaay doole la te mi ngi génnee boppam ci xolu sénégalais yi nga xam ne ñoom nit liñ koy bëggee mooy yërmande. jërë ngeen jëf kon première partie bi moo ngi noonu moom Cheikh Bara Ndiaye di xamle ni kat jàpp bu bari bii maanaam fenn fu nekk rek fu waay yëngu ci Pastef ñu dal lay jàpp tëj la ci kaso bi ba jamono jii ñuy wax sax comme niñ ko xamee fu bari ci Sénégal ñi nga xamante ni ñoo di coordonnateur départemental wala sax ba ci ay coordonnateur JPS mu ñu jiite jeunesse patriotique du Sénégal ay enseignants ay jàngalekat yoo xamante ni jamono jii ñuy wax ak yéen ñoo ngi ci kaso bi ñu la di leen fay téye loolee nag li ko waral ñu ëpp jàpp na ni du lenn rek lu dul ànd gi nga xamante ni dañ koo ànd ak kii di président Ousmane Sonko te ñi ci ëpp lañ leen fa téyaa mooy appel à l'insurrection wala sax ñu maanaam di ngeen xam leen kat yéen di ngeen di woote li nga xamante ni moo di fitna ñi ci des sax ñu leen di woo toppe diffusion de fausses nouvelles maanaam joxe ay xibaar yu wérul te it li nga xamante ni seetlu nañ ko li nga xamante ni moom la ñuy wax ni appel à insurrection muy woote fitna ji nga xamante ni moom la ñuy jàppe ñi nga xamante ni ñoo bokk ci parti bii di Pastef barki dem mondiaay gis nañ ay waa APR yu dajaloo di xamle ni kat ñoom dinañ jël seen i jaasi def lépp luñ man ngir waaj jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo di parti opposition bi gis nañ ay yooni yoon ñi nga xamante ni dañuy féete ci parti bii di APR ñu wax ju doy waar joo xamante ni nit dina bokk ci parti bii di Pastef wax loo xamante ni mën nañ ni moo koy gën a woyof te bu boobaa kii bokk APR wax ko dara du la ci fekk mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu jaaxal la question boo xamante ni sénégalais yi ñëpp ñoo koy posé wu Sénégal lan moo tax am ñoo xamante ni daal dañuy wax lu leen neex te dara du leen ci fekk waaye am ñoo xamante ni dañuy wax loo xamante ni jàpp na ni seen xalaat la ci réew mi
wala ñu jàpp ni lii leen war a def la leen ciy fekk mooy dina leen convoqué tëj leen ci kaso bi boo xamul sax ñu daal di leen fay fàtte comme niñ ko waxe vidéo yaa ngi daw ci internet bi fépp waa APR ñi nga xamante ni ñu ngi doon wax ni kat dinañ taal ut suñuy jaasi préparé ngir jàmmaarloo ak képp koo xamante ni kat da ngay woote li nga xamante ni moo di fitna fii ci réew mi wala ñoom sax jàpp na ni ñi nga xamante ni dañuy def seen droit muy manifester seeni droit loolee woote fitna la te ñoom buñ gisee ñi féeri ci APR def ko dara du leen ci fekk waaye Cheikh Bara Ndiaye mu nettali histoire bi yéeme benn xaritamu 8 ans maanaam juróom-ñetti at boo xamante ni moo xaritam boobee tuddantewun dañoo xuloo ba kenn ku ne dem sa yoon mu jekki-jekki gis appelam mu woo ko nee na mun ko dama bëgg carte Pastef di leen fàttali moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey ak position bi mu am moom Cheikh Bara Ndiaye mi bokkul Pastef mais xañ na xaritam boobee daf koo woo ngir yaakaar ni moom mi kat mën na koo dugal Pastef moom Cheikh Bara Ndiaye ba démb sax donte vidéo boobu andiwuñ ko moom xam le na ni kat taxawaay bi nga xamante ni moom la am ci Ousmane Sonko même bu doon président Macky Sall mii dafa wàcc sax Ousmane Sonko bëgg koo teg ci nekk président moom Ousmane Sonko bëgg koo teg lu jaaruwul moom Cheikh Bara Ndiaye même taxawaay bi lay am ndax kat moom dafa jàpp ni du seetaan fenn foo xamante ni dinañ fa néewal doole ki nga xamante ni moo di doomu aadama. waaw dama bëggoon ñetti mbir yu ma metti. waaw benn mbir mu njëkk bi mooy. Antoine Félix Diome dama ko gis mu dem ci benn milieu. nee na dañoo daj ci téléphone waa bitigu waa ji sàcc ay téléphone mu jël RTS jël TFM dem taxaw fa moo commandant Abdou Mbengue colonel Abdou Mbengue ne dañuy félicité waa ji dañ koy encouragé parce que lii gars yi def nangam d'accord loolu am solo la parce que doomi réew mi la doomi Touba la sax su ñëw fii di jaay doole ñu daj boutique am d'accord mais damay laaj Antoine doomi Sénégal yi nga xam ne maanaam ci état bi lay liggéeyee li muy moom bu dee opposant la li muy liggéeyee mënu cee opposé wu parce que day formé doomi opposant ndax jàngalekat la day formé doomi opposant di formé ki muy jàngal daal xamul bàyyam lan la tam day jàngale muy daam boj dugg ci oto jaar fii ci corniche bi ñu soqi ko juróom-ñaari bari fetal mu daw ba dugg ci hôtel rëcc xëy su ko dénoncé ko waa Antoine dama lay laaj est-ce que téléphoné waa jooju nga demoon di ko seeti dafa gën a foor bakkani daam boj wala bakkanu opposant ci réew mi ab téléphone ko gën. mais loolu defe naa kii la de 14 la de Pro Max 14. dama ne. ay 14 Pro. dama ne xëy na bakkanu opposant kon ci Sénégal maanaam bakkanu opposant ci suñu kanam ministre de l'Intérieur nga xam ne moo yor kaaraange réew mi. waaw kaaraange réew mi. bakkanam. bakkanu opposant xëy na kon pour iPhone Pro Max ko gën ci maa ngi koy laaj ba xam ndax jóg gi mu jóg xam ne sàcc nañu ab téléphone mu dem ba ci lieu ba. waa léegi biñ jàppee biñ sàccee biñ fetalee dàmbooj moom en tant que ministre de l'Intérieur ban taxawaay la ci taxaw su fekkee taxawu ci kon nag loolu maa ngi koy ñaawlu ba ci kanamu yàlla di wax ne téléphone yi lu mu cher bakkanu dàmbooj ko gën a cher ñaareel bi ci des mooy ngol dama ko gis mu taxaw ak Macky Sall ngol nag damaa gis wax na fi lu ne dem na fi penc bu ne traité na fi dem bu ne wax na fi lu ne kenn waxu Macky Sall amut ak moom affaire mu jékki-jékki daan nañ dañoo war a jàpp Ousmane Sonko rey ko matul 1 mois mag ñi gis la ak Macky Sall su boobaa day mel ne lim doon wax yéen ñaar da ngeen ko partagé moo tax ba ma séenee fatoo ñu taxaw laa ne waaw ñaar ñu yem niveau nag toog nañ tey waaw ba ma séenee ngol Macky Sall toog laa xam daa ne lii da nga yàlla na ndax ñaar ñu yem niveau toog waaw mais daal loolu man ñaawloo naa ko aussi parce que nit ku def appel à l'instruction da xoola jour bi ngol di dem ci Macky Sall jour boobu la ñuy jàpp Karim Xurum Xaq ak Cheikh Omar Diagne parce que dafa am appel instruction bi da ngeen a woote ci fitna ki wax nag nit leader parti sàngam nan ko rey kii moom jëm pale ñee jëm kaso loolu mooy Sénégal ñaawlu naa dalal ko ay wax ñoo ko déggandowaat kon deuxième partie bi ginnaaw boo xamante ni kat manifestation yi passé am na benn place boo xamante ni kat li muy jaay mooy wàllu ay téléphone ak yu demee noonu moom Cheikh Bara Ndiaye mu xamle ni kat ginnaaw wala niñ ko gisee ki nga xamante ni mooy ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome kero mu demoon fa seeti ko ànd kii di commandant Abdou Mbengue waaye li ci gën a yéeme comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxe RTS ak li nga xamante ni ñoo di TFM ñoo couvrir booba événement moom Cheikh Bara Ndiaye nag mu laaj ci laaj bu am solo ginnaaw boo xamante ni kii di Dame Mbodj dañ koo karoon bi mu jógee ci émission bu ñuy wax Faram Facce ci li nga xamante ni mooy fële ca TFM moom Dame Mbodj ñu kar ko tiire ko li nga xamante ni moom moo di ay bal moom Cheikh Bara Ndiaye dal di poser question bu baax ki nga xamante ni mooy ministre intérieur di Cheikh
wala boog di ki nga xamante ni moo di Antoine Félix Diome mi nga xamante ni kat moo seeti woon borom téléphone yooyee moom Cheikh Bara Ndiaye nee na loolee lu rafet la ndax kat bu fekkente ni doomu réew bi dafa am loo xamante ni daf ko yàqule rawatina yow mi nga xamante ni yow lañ dénk kaaraange réew mi kat kon war ngaa dem nemmiku ko defal ko dal di koy dalal ndax kat liggéey jàmbur kenn waru koo yàq. waaye yow ministre intérieur lan moo tax kon dàmbooj bi nga xamante ni kat moom ay fital lañ ko tiire te nekk koo xamante ni état lay liggéey état wu koy fay maanaam di jàngal ñi nga xamante ni ñoo war a nekk ay président nekk premier ministre sax comme li nga nekk ëllëg. kon kookee bu fekkente ni dafa doon ñibbi këram ay nit kar ko tiire ko ay bal yooyee jafe-jafe yow lan nga ci taxaw yow ki nga xamante ni yaa di ministre intérieur bu fekkee taxaw nga ci nekk na lu rafet bu fekkee taxawoo ci nag nekk na loo xam ne muy ñaawlu la moom Cheikh Bara Ndiaye te it yaakaar na ni kii di ministre intérieur taxawu ci moom Cheikh Bara Ndiaye mu posé question ni ndax kat réewu Sénégal maanaam bakkenu opposition dafay jarul dara wala téléphone moo gën a seer sax li nga xamante ni moo di bakkenu opposition bu fekkente ni ay téléphones yu yàqu nga mën a dem seeti kooku defal ko rafet na loola ñu ngi koy rafetlu jaar na yoon waaye opposition boo xamante ni kat bakkenam dañ koo naroon a faat te yow amul benn taxawaay boo xamante ni taxaw nga ci bu fekkee taxawu ci benn taxawaay nekk na loo xamante ni lu ma ñaawlu la moom Cheikh Bara Ndiaye di ko xamle bu baax ba ci jàngat bi nga xamante ni def na ko waaye itam mu jeel bu baax a baax itam ci mbiru ki nga xamante ni moo di taal ngol-ngol ginnaaw boo xamante ni kat gis nañ kii di président Macky Sall recevoir ko ca palais ba mu nekk question boo xamante ni ñëpp posé nañ ko di laaj ni est-ce que du wax ji mu waxoon ni kat Ousmane Sonko doon ko war a rey doon nit ko waxee waxu ko directement mais indirectement la ko wax est-ce que du ni ñuy faral di wax ni ku bëgg président recevoir rek saagaan Ousmane Sonko foofee la taal ngol-ngol féete moom kii nga xamante ni daal moo di Cheikh Bara Ndiaye moom itam naqaru na ko bu baax a baax dalal gi nga xamante ni kii di président de la république recevoir na ko kii di taal ngol-ngol ca pale ba ndax kat jàpp na ni taal ngol-ngol lenn lu nekk def na ko fi lu ne wax na ko fi nettali na histoire bu nekk mosunoo gis président dalal ko waaye bu neer rek danoo war a rey kii di Ousmane Sonko ñu matul ay weer ñu gis kii recevoir ko day mel ni liñ doon wax ni kat président boo ko bëggee jige rek del saago Ousmane Sonko day nekk wax boo xamante ni wax bu dëggu lay doon. tey ñu ànd ak Cheikh Bara Ndiaye ci mbiru Cheikh Yérim Seck ginnaaw bu mu nekkat amul benn opposition boo xam ne opposant boo xamante ni fii Sénégal jar naa xeexal ñu ànd ak Cheikh Bara Ndiaye déglu ko te ñëw tëje ko. Yérim gis naa ko mu ñëw def ab plateau nee na Yérim nee na plateau bi li ko waraloon mooy bisu góone nee na politicien bu baax bu jar a xeexal amut ñi xeexal politicien yi dañoo xamut te moom mi ngi xeex. waaw doo d'accord xaaral rek ma wax la Yérim moom gëm na ne xam nga journaliste yi ñoo gën a bari politiciens yi moom gëm na ne am na benn bu journaliste yëpp bone am na benn journaliste bu baax bu dul fen te jar naa déglu muy Yérim Seck waa léegi nan nga mën a nangoo ne journalisme gi moom lu mu bon man baax na am na benn bu baax muy man nga gëm ni politiciens yi moom amul benn politicien bu baax te yow gëmoo ko ci liggéey bi nga nekk loolu maanaam kii la dafa stigmatiser journalisme dégg nga non dafa stigmatiser politiciens yi léegi Yérim tamit dafa am lu ma bëgg a wax Yérim mooy góor boo demee ba sa fit réer la da ngay dem toog man su ma bàyyi woon ba Yérim génnee ab journal ab livre ma dem toog ci bis ba dem ca bisu ngoone toog naan ko benn livre journaliste jërta lire ñëpp dañuy fen. comme ni ñu ko déggee moom Cheikh Bara Ndiaye mu ñëw ci bu baax kàddu yi nga xamante ni kii di Cheikh Yérim Seck yëkkati woon na ko fële ca 2STV doon xam le ni kat amul benn politicien boo xamante ni jar naa xeexal di fàtte ni Yérim kat dafa fàtte ni moom ci xeex la nekk jàppale ki nga xamante ni kat mooy pouvoir bi ndax kat acte yi nga xamante ni mu ngi koy posé yëpp ak it ni nga xamante ni lañ gis ni lay jëfe moom Cheikh Yérim Seck mënta nekkat lu dul taxawaayu koo xamante ni dafa ànd ak li nga xamante ni moo di pouvoir di état bi nga xamante ni moom la Macky Sall jiite waaye di ngeen ni nga xamante ni la ko Cheikh Bara waxee ni moom Yérim kat journaliste la est-ce que dina nangu ni journaliste yëpp dañoo bon maanaam amul benn journaliste bu baax mu ne loolee buñ ko waxoon moom Yérim Seck dina weddi loolee ndax kat dina gëm ni moom Yérim ab journaliste la boo xamante ni dafa baax waaye donte ni sax moom Yérim Seck ci fàttali ñu bëri jàppewuñ ko journaliste boo xamante ni ñu baal ci kàddu gi dina wax loo xamante ni lu am lay doon te loolee li koy firndeel kat téere bi nga xamante ni moom kii di Yérim Seck génne na ko niki fan yee ñu génn muy livre bi nga xamante ni daal
lu ko neex wax na ko ci. bari na sax ay porte plainte ku demee ni kii di capitaine Touré ngir jàpp ni Yérim daf ko waxal loo xamante ni amul, waaye mu tuumaal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci livre am boobee tuuma boo xamante ni sax dem na ba inventé ji maanaam ay histoire yoo xamante ni nin ko waxee histoire la boo xamante ni yu amul la, ak ay histoire yoo xamante ni dañu wax ni ñeneen ñoo ko dundoon, comme nin déggee kii di Dame Mbodj doon ko nettali ni loolee kat jamonoy Abdoulaye Wade la xewoon. kon moom Cheikh Bara Ndiaye dem na ci fin wax bi sax li nga xamante ni andiwul ko di xam le ni kat Yérim Seck dafa mel ni fit waa ngi bëgg a dem, ndax bu njëkk moom Yérim bu musaan di wax ci Ousmane Sonko day jaar ci tur bi direct ñëpp xam ni Ousmane Sonko lay wax, waaye wax bi nga xamante ni wax na ko fee ci DSS ni amul benn politicien bu jar xeexal, day mel ni wax bu Ousmane Sonko ko moom, waaye kat tuddul tur bi benn yoon. mu ni kon kat nit bu fekkee da nga doon wax di ko tudd, léegi jamono ñëw nga dem ba ñi doo wax di ko tudd, mais da ngay wiiri di ko jaare fenn ak di ci làmbaale ñëpp. kon day mel ni Yérim mu ngi bëgg ñàkk fit bi nga xamante ni moo ngi woon ci moom. kon ñu jëlee ko ak taxawaayu l'observateur ci li nga xamante ni comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxe li nga xamante ni l'observateur bindoon na ko ci yi nga xamante ni mooy yi doon am. l'observateur it gis naa leen ñu ne waaw Yargassi mi ñu waxoon ne moo posé ni Sonko Yargassi sax vinaigre la yoroon nangam may laaj l'observateur est-ce que Sonko moo wax Yargassi moom moo posé est-ce que médecin ma ko wax est-ce que waa Pastef ko wax est-ce que benn journaliste moo ko wax Facebook ñoo bind naan waaw Yargassi mii la xoola biteel bi Facebook nag ñoo naan Youssou Ndour juróomi jabar la am Facebook ñoo naan diw maanaam Macky Sall takk nam ñaareel Facebook ñoo naan maanaam El Hadj Diouf footballeur nag moom TFM maanaam Facebook moom lépp lay wax. lan moo tax l'observateur ak seen crédibilité bi ñuy jaay ci réew mi ñu mën a dem ba ci Facebook bi di tonteeg Facebook loo xam ne maanaam bu ma leen laajoon ku ko wax duñ ko wax may wax nag ñu naan waaw vinaigre la ko sotti mën na leen bàyyi leen doomi jàmbur ji parce que nag jàmbur bu solo ba jekk yorub kaat-kaatam di wuy ji ngeen kar ko di ko vinaigre kon xanaa la 30 buy dem mu tàdd ngeen koy diw du ngeen bëgg bàyyi leen jàmbur. kon ñu tàggu leen foofu muy nim ko tëje moom Cheikh Bara Ndiaye mu Yargassi mi nga xamante ni kat moom la l'observateur ni mu ci binde doon xam ne ni kat vinaigre lañ sotti kii di Ousmane Sonko ki ñu doon wax ni moo ko sotti ñu bëri foogoon ni moo ko sotti li nga xamante ni moo di gage bi wala li nga xamante ni moom la ko pompe comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee muy xamal waa l'observateur ni yéen kat est-ce que dégg ngeen benn yoon Ousmane Sonko ni dan ma posone maanaam l'observateur dañ doon défendre di jéem a teggil tuuma ñi nga xamante ni ñoo di takk deer yi, waaye Cheikh Bara Ndiaye leer na ko fii ni ndax dégg ngeen Ousmane Sonko wax ko wala ay avocat am wala kenn koo xamante ni sax dafa bokk Pastef ku xam le ni kat dañi Ousmane Sonko mi takk deer yi ñoo ko sotti li nga xamante ni mooy pompe boobee mu nekkit loo xamante ni lu warta bett kenn ci taxawaayu l'observateur ndax kat groupe bi nga xamante ni fa la nekk di Futurs Médias ñoom yàgg nañoo dox ci wàllu diabolisation ak loo xamante ni luñ jàpp ni day yàqal kii di Ousmane Sonko mu nekk taxawaay bu am solo comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee ni leen yéen kat Facebook ngeen dem di fa sukkandiku ay bind yoo xamante ni ay rumeur yu daw Facebook ngeen sukkandiku ba di ko bind comme ni nga xamante ni ne lañ ko xamee muy l'observateur Télé Futurs Médias ak yeneen bànqaas yi nga xamante ni moom lañ am ba taxawaayu kii di Babacar Fall gis nañ lu bëree bëri di invité ñi nga xamante ni day nekk ci Pastef bari na kàddu boo xamante ni bari na lu mu koy wax lool ñi nekk ci seen parti bi tey saaga waate mu nekkit ay mbir yu bëree bëri gis nañ li doxoon diggante Barthélémy Dias ak moom ci ginnaaw bi nga xamante ni ki nga xamante ni Barthélémy Dias dalaloon nañ ko ci émission Forum Facce bi ba moom kii di Babacar waxoon ci ay kàddu yu teggi newul. kon mu nekk fi ñu koy jeexale di xam ne daal moom l'observateur TFM RFM ak sax seen bànqaas yëpp loo xamante ni bind nañ ko wala ñu wax ko ci lu ñaaw ci kii di Ousmane Sonko warta nekk loo xamante ni luy bette lay doon ndax dañuy xam ne ni kat ndox wàccul yoonam te it loolee du loo xamante ni luy mën a ñàkkal ndax ku ne xam nañ ñoom fa seen patron bokkul nekk na kun ci nëbbatuwul it xam nañ fa xamante ni fa la nekk. kon muy jàngat yi nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye defoon na ko ñu andiloon leen ko ni kii tay fi ci Mawahibou 221 jërë ngeen jëf ci wéy bi dinu bàyyi xel te di leen fàttali bu fekkee yéen a ngi door a jot ci vidéo yi bu leen fàttee abonné tey activé cloche bi mooy tax bépp vidéo buy jaar fii ngeen mën di ko jot ci sensé te yomb na doo ci fay dara fi ñu bind abonné rek ngay bës
jërë ngeen jëf.